man nii du sobe de ah loolu nag waxuma alxuraan de waxuma alxuraan kese de soo demee ñoom seeni propre téere ahlu sunna man nii du fa sobe ah déedéet bu ma wax loolu. loolu mooy li wér parce que dañuy nettali ay xadis xadis yi nag rafetlu ma ko mënuma ko wax fii parce que def naa ci benn vidéo réaction ci benn waay bu doon wax mais ñoom suñ ciy wax en réalité ay yonent bi lañ ciy tudd quoi di wax ne da doon takk ci ay yéreem mu koy xoos di dem julli ji quoi léegi nag foofu nag mooy indi sax maanaam non noonu lañ koy jàngalee wax bu ñaaw la ñuy wax seen wax bu ñaaw yi ñaaw na. waaw maanaam ci yonent bi dañuy jël exemple xam nga soo waxee ñu naan yonent bi soo waxee ñu naan duñ ko wax seen papa. soo waxee macha allah soo waxee ñu ne yonent bi parce que tey mënoo xalaat benn sëriñ ne sperme dafa takkoon ci mbubbam mais tu peux utiliser les prophètes ça c'est yabaate. te pourtant noonu la leen ko waxee may leen lii ngeen di wax nii sañu leen ko fay wax ci benn kilifa ci réew mi. non dañoo dof fi mu toll nii kuñ ko waxoon sa waajur nga créer problème. dañoo dof. te ci yonent bi la ñuy fëri nag dem suñu waxee ñu ne yonent bi lépp mu jàng may leen waaw yéen xam nga damay wax benn affaire bu yomb sax ci Ahmed. may leen waaw yéen man nii sobee la ak du sobee lu ci jar dem ba ca biir néeg yonent bi. yabaate. yonent bi yàlla da ko joxoon ab téere boobu ci la daan sukkandiku di wax ci la daan sukkandiku di jëf suñ leen laajee ndax man nii sobe la waaw du sobe du ngeen dem ci alxuraan xool lan la yàlla wax ci lan mooy sobe ak lan moo ko doonut loolu gën a yomb. dëgg la. ma ne leen su ngeen demee ci alxuraan ba alxuraan mat baatu sobe benn yoon la fa ñëw te nekkul luy génn ci doomu aadama. waaw. yére yu tax saw du sobe. maanaam sobe génneewul ci yaram. yére yu tax nefere du sobe. loolu dafa tax da ngay dem nga raxasi ko li yàlla wax na yàlla di wax yonent bi ne ko yaa ayyuhal muddassiru xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir loolu kay su taqee sa yére dafa bokk ci set rek demal nga raxas ko. non man damay bëgg a foola lan léegi mbërëgu jigéen deret bi su taqee du sobe. du sobe de. xam nga yàlla lan la wax ci mbërëg. xam nga yàlla lan la wax ci mbërëg. waaw. dane wa yasalunaka anil mahidi mu ngi nekk surat 2 aya 222 wa yasalunaka anil mahidi mu ne qul huwa azan yàlla dane lor la waxul ne sobe la yàlla dane lor la te lor googu soo demee ci alquran dana nekk sax ci bopp soo demee ci wàllu aj yàlla li wax ne bi muy wax naan wala taxliqu ruusakum xataa yabluga al hadiyu mahillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi xam ne même su bopp sax ak lor mën na fa am comme xeetu feebar wala ay góom wala nangam waaye kii ñu tudd waaye mbërëg yàlla dane lor la waxul ne maanaam waxul ne sobe la danaa la baatu sobe benn yoon la ñëw ci alquran benn yoon te xam nga ñan la bokkaalekat yi la yàlla wax ne ay sobe lañ mu ngi nekk surat 9 verset 28 waaw noonu la demee déedéet xoola Mbàkke nag wuy ma bëgg naa la nag waaye moom kër gi taxul fu la neex toog nag yow it Mbàkke alxuraan laa la wax waxaat ma baal ma nga ne luy sobe bokkaalekat yi ñooy sobe loolu la yàlla wax entre toi et moi Sénégal bëri na sobe fees del moo tax Sénégal xesaw ndeke sobe moo tax gars yi suñ demee ci jàkk maa wóoluwuñ sumi seen dàll ci bunt bi